day wax ci dog bi nuy mucc ci ñi faluk àdduna ak ñeneen ñi nga xam ne woroomi doole la ñu amut ak ragal yàlla. ñene boo dee xool téere bi tudd Shuburul Azkar te Cheikh Sidi def ko wax na ca ne boo bëggee mucc say noon day na nga taxoo ayatul najaati asabh des na ko wax almunjiyaatu sabon fexeel ba suba ngoon gu ne nga jàng leen daañu ko andi ci kanam nag nga dégg bu soobee yàlla. ba tey nee na bu fekkee ne fexe nga ba juróom-ñaari fan yu tegaloo te nga tàmbalee ko alxames bu ci nekk rek ci suba gaak ngoon nga wax xasbiyallahul xasiibu juróom-ñaar fukki yoon ak juróom-yaar kon day da nga mucc ci ayu say noon ak ayu ña lay añaane. ku taxaw ci kanam koo ragal ayam daal moo xam di nit ku ñeme yàlla moo xam day aw rab bu fàdd mbaa leneen loo ragal ayam rek nga taxaw ci kanamam jàng allahu rabbuna jooju bi fi mu yem rek daal di mucc ci ayam insha allah. allahu rabbuna wa rabbukum lana amaluna wa lakumoo amalukum la xujjata baynana wa baynakum. ba tey jële nañ ci Cheikh Sidiya mu ne boo taxawee ci kanam sab noon mbaa borom doole ju ragalul yàlla daal di wax baat yi tàmbalee taxazastu bidil xizzati wal jabarut ba ci wa tawakkaltu xalal waahidil qahaar boo ko waxee daal tifli yetti yoon xamal ne waa jooje lu mu jàgg-jàgg la nga bëgg rek lay wax waaye du waxu ay. koo ragal mu def la dara boo taxawee fi kanam wax atfa'tu ghadabaka bi la ilaha illallahu faaw rek nga mucc ci ayam. koo ragal ayam daal taxawal fi kanamam rek wax baat yi daal di mucc ci ayam yàlla faj say soxla it. ba tey nee na boo gisee koo xam ne daal ragal nga ay bàyyi ko ci moom jëm si ci yow nga bëgg yàlla musal la ca neel inna allaha huwa allazi laysa kamislihi shay'un wa huwa al-wahidul qahhar boo ko waxee rek yàlla mën na laa musal ca ayu kookee nga ragal aw ayam. ba tey nee na Cheikh Sidiya wax na ne boo gisee sab noon te bëgg yàlla musal la ca waxal allahu akbar min jamihi ma axaafu wa ahdar ñetti yoon teg ci li tàmbale allahumma inni adra'u bika ba ci wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. boo ko defee rek yàlla mën na la caa musal ba sa noon boobee du la mën a lor ci genn wet. ne boo déggee ne am na sab noon boo xam ne mi ngi lay fexeel aw ay fexeel ba daal di wax rek ñaan gi tàmbalee ci allahumma kfini mu'nata fulaanin ba ci wala ilaha ghayruka mooy yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci ayu diw ak ña ànd ak moom di ko fexeele moo xam nit lañu moo xam jinne lañu bu ma ci kenn mënal dara yow kat yow laa jàpp ngay sama dëkkandoo yow nag ku dëkk yow nga aar ko fat ko yaay boroom tagg wu rëy yi yow rek yaa mën a tagg sa bopp yow rek yaa di bóor. nee na booy jihaad ak ab noon moo xam yéefar la moo xam beneen la jàngal ñaan gi tàmbalee ci allahumma afriq alayna sabran ba ci innaka ala kulli shay'in qadir. ne boo dee xool téereb an-Nurayni wax na ca ne buri àdduna yi boo bëggee yàlla musal la ci ñoom da nga leen di ñaanal aw yiw maanaam ñaanal leen yàlla jubal leen te awle leen ci fa mu bëgg moom yàlla ñu amuk maandu ci ni ñuy jëflanteeg ñoo ñilif bu ko defee nag daxaa lahum ak daxaa alayhim daa wuute daxaa bu ci laam toppee rek mooy ñaanal ko aw yiw bu ci xalaa toppee nag mooy ñaanal ko musiba soo wax ne buri àdduna yi boo leen dee ñaanal aw yiw
yàlla dalay wërsëgale seen njekk maanaam jàmm rek ak njekk mooy dox sa diggante ñoom waaye boo leen dee ñaanal musiba nag moom boo leen dee ñaanal musiba day mel ne yàlla dalay wan seenu ñàkk maandu waaye nag bu dee buuru àdduna bu dëng taga di ko ñaanal danga koy ñaanal ci suuf ci secret ci wéet te bañ yëkkati ñaan nga ñu di ko dégg ndax su ko yëgee ne ndax soo ko dee ñaanal muy dégg nit ñiy dégg day jàpp ne kon yow danga koy tagg bëgg mu yàgg fi mel ne deful génn dëng man naam sax loolu gën koo xiirtal ci tooñ jaami yàlla yi ba tey boo bëggee yàlla musal la ci ayu buri àdduna yi da ngay tuub gu sell dellu ci yàlla ndax li ëpp ci li la buur yi def yow ci sa bopp yaa tooñ yàlla yàlla jël buri àdduna yi xappal leen ci sa kaw loolu nag kon boo tuubee tuub gu sell rek yàlla mën laa musal ci seenu ay yonante bi daa nett li wax yàlla sama boroom day wax ne man maay buur ñi tuddi ay buur maa leen di wëlbati maa yore seeni xol di wëlbati seeni xol su ma gisee nag sama jaam ñi ñu dima topp gu rafet damay daal def yërëmande ci xoli buuri àdduna yi ñu yërëm leen awak ñoom ci maandu waaye nag bu ma gisee sama jaam ñi ñu may mooy rek damay daldi wëlbati xoli buur yi ñu ñàkk yërmande ci ñoom di leen teg ay wu ne ak musiba mu ne nga xam ne kon jaami yàlla yi nañu fexe rek ba jagal seen digganteeg seen boroom bu ñu jagalee seen digganteeg seen boroom rek yàlla jagal seen digganteeg buuri àdduna yi waaye nag bu ñu dee mooy yàlla rek yàlla ci boppam mooy ñagasal xoli buuri àdduna yi ñu daldi ñàkk yërmande ci doomi aadama yi mu ne kon nag bu leen gisee ci seen buuri àdduna lu leen neexut bu leen jéema bëreeg ñoom da ngeen di dellu ci yàlla tuubal yàlla rek yàlla daldi def yërmande ci buuri àdduna ya ñu am ak yéen jàmm ak yërmande qaala wax na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kama takkunoona na ngeen nekk rek yu walla la defi fale aleykum ci yéen nu ngeen mel rek la yàllay def seeni buuri àdduna mel na bu ngeen nangoo topp aw ci yoon yàlla def seen buuri àdduna ñuy ñu jub ñu aw ci yoon yërëm leen bañ leen a tooñ waaye nag bu ngeen dee mooy rek yàlla def buuri àdduna yi nekk ji ñu jàgg-jàgg ñu ñàkk yërmande ci seen kaw wa yuqaal def na wax amaalukum seeni jëf xummaalukum ñoo di seeni jaraaf waaw loolu waxin wu gàtt la maanaam jëf yi doomi aadama yi jëf rek moo xam dafa jub moo xam dafa dëng noonu la seeni jaraaf maanaam seeni buuri àdduna di mel bu nit ñi jubee tey jubal seeni buuri àdduna itam jub tey jubal waaye bu nit ñi dëngee tey dëngal ba tey buuri àdduna it yàlla def leen ñuy dëng ak a dëngal ak a tooñ rek jaami yàlla yi daa jëkk wax ne bokk na ci li tax nga mucc ci buuri àdduna yi nga bañ leen dimbale ci tooñ gi ñu tooñ ak dëng gañ dëng nga bañ leen caa dimbale lu mu tuuti tuuti ndax yonent bi nee na ku fekk borom doole jërëgalu yàlla nga dimbale ko ci tooñ nga muy def yàlla da ko wëlbati xabtal ko ci sa kaw mu ne it ku bëgg lu neex waroom doole yooyu ragalul yàlla ku bëgg lu leen neex ba tax ngay def lu naqari yàlla mbaa nga di ko wax yàlla dalay mere ba noppi itam wëlbati leen ñoom itam
ñu mere la daal di boole merum yàlla ak seen mer ñoom ñooñu mu ne nag ni alquran waxe rek pexe mu bon ku koy fexe ku ne ci boppam rek lay dellu si bokk na ci li tax nga mucc ci ayu buuri àdduna yi taqoo njàpp ak julli nee nañu yàlla waxal na Musaa ne ko soo ragalee ayu benn buur rek dalal di jàpp julli te wax sa waa kër ñu def noonu ñoom it ndax xos njàpp rek yaa ngi ci kaaraangeel yàlla loo ragaloon du agsi